samedi bi 18h05 ay 18h42 un objectif atteint à 100%. 19h som kay njop lampa kam kay njop dañu ñëw jërëjëf association bi naa ñu xore te njëg do kay ni mu continuer ma muy baax na dem inshallah ka jël Dior production le meilleur ca kanam le meilleur de la You can